asalaamaaleykum mbokki Géejawaay ñu taxaw jàkkaarloo ak moom jàmmoor ak moom ngir fexe ba sàmm suñu ëllëg sàmm suñu ëllëgu njaboot sàmm suñu ëllëgu doom loolu nag pour def ko Benno Siggil Sénégal li mu leen di ñaan mooy woote boo xam ne ñépp lañ ko jagleel mooy une mobilisation continue, une mobilisation permanente, une mobilisation de tous les jours, une mobilisation incessante jusqu'à la victoire finale. li ñuy ñaan mooy toog jeex na nelaw jeex na nañu jóg bés bu nekk yàlla sàkk ñu jóg bés bu yàlla sàkk ñu jóg jàmmarloo ak Ablaye Wade ak ñooñam lii mooy appel bi xam ne moom laa bëggoon lancer au nom de Benno Siggil Sénégal di leen gërëm di leen sant di leen ñaax pour ñu jóg dañ koy pencoo kenn du ko paccoo dañ koy pencoo kenn du ko paccoo dañ coo kenn du ko paccoo jërëjëf wasalaam